moytu leen jigéen ñi maa ngi leen koy waxat leen ko waxat moytu leen jigéen ñi baax na école yi ma waxuma ay waxam ndax foofu daa yàqu waaw sëñ bi yow yaa ngi taxaw tiim ay jigéen ñooy jàngal ñoo xam ne fi ñi liñ sol fii la toll fii waaye yow li nga naan da nga expliqué loo expliqué génnoo ci classe boo dem jëm ñibbi expliqué yow fii ci mbedd mi ngay gis ay góor yu dàq ay jigéen sëñ bi ñàkk fu moom ñàkk bopp foofu la tàmbalee gis nga dafa nit ki daa war a am man waxuma lislaam de waaye bopp sax da nga ko war a am da nga war a am bopp waaye di dàqante ay jigéen yi ñàkk jom dégg nga loolu da nga bàyyi nit day fegu wala yaasu billahi taala lu may to seetaan dugal ci ay biir da ngay fegu te yàlla rek tax yàlla dimbale la ci nag dégg nga man waxuma nag waxin woo xam ne day mel ne man dama sell déedéet waxuma loolu de man waxuma loolu waaye li lislaam bëgg laa wax nii nañ moytu